أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid barwaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk ñuy topp ci daare Nuuru Daarayni Xidma fuñ fi mën a nekk ci biir adduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax di jiital ci nuyoo boobu nag a Cheikh Muhammadul Muntaqa alxalifatul am li tariqatil muridiya di ko ñaanal sa borom tabaraka wa taala mu dolli ak wéram lool te yokk aw fanam lool ba lépp loo xam ne naal na ko rek fas ko yéenee liggéeyal islaam suñu borom defal ko ci lu faw ko njortam ak njorti mbooleem jullit ñëpp noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa diine yëpp waaye di jël suñu nuyoo di ko jaarale itam ci loxob jëwriñ Alhaaji Mor Dieng di jëwriñi Nuuru Daarayni di jaajëfal suñu sponsor yi nga xam ne it ñoom la ñu àndal ci liggéey bi rawatina sponsor officiel muy quincaillerie industrielle 3e Modou Mbacké Mar ak quincaillerie industrielle Dieng Frère kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom ñoo leen di may seen jotaay bi nga xam ne mooy koor ak ay ngëneelam wala koor ak i ngëneelam kon 3e Modou Mbacké Mar ñu ngi leen di jaajëfal ci sponsorisé gi nga xam ne sponsorisé nañ ko daaray Nuuru Daarayni mbokk yi bu ko defee dañuy daal di ñëwaat ak yéen ci suñu ñaareelu jotaay ci koor ak ay ngëneelam wala koor ak i ngëneelam mu mel ni tey nag dañuy ñëw ci benn fànn boo xam ne bu am solo la mbokk jullit yi te li muy am solo nga xamante ni manees naa wax ni lépp nit di wut ci jëmmam di ko wut fii ak fan jëm bokk na ci ponk bi ñu war a waxtaane tey moom mooy base bi nga xam ne su normalee rek lépp day normal loolu mooy lan loolu mooy xolub doomu aadama ak li ci aju xol su baaxee ci jëmm ji tegu ci yoon li ci des lépp ci nit ki mën naa tegu ci yoon waaye su fekkente ne nit ki xolam baaxul lépp loo xam ne lu mu bëgg rek mën naa am du ko am baa su ko njëkkee amit du ko mujje looloo waral xol moomu nga xam ne mënees naa wax ne mooy centralu doomu aadama diine di lislaam jox ko gëdd jox ko cër jox ko dayo boo xam ne bu am solo la waaye nag dañ ciy dégg ni kon lii tax suñu jàngooree xol mën a faju lii tax ñu mën a am xol bu laab xal bun salim loolee lépp kat promotion bii nga xam ne suñu borom jox nañu ko muy shahru ramadan mubarak di weeru koor dafa ñëw indaaleel ñu képp koo xam ne defe nga ko ni ñu ko waxee ni ko suñu borom digalee yow da nga doon koo xam ne ku am laabu xol ngay doon te nit ki nag bu xolam laabee biiram day baax biteem baax kon tey li ñuy waxtaane mooy xol ndax particularité bi nga xam ne diina jox na ko mbokk yi solo si nga xam ne xol am na ko moo tax diine sonn lool ci xol ngir bëgg nit ñi jox ko gëdd la mbokk yi li tax diine jox ko gëdd gi mu ko jox mooy xol dafa mel ni buur ci biir cër yi mooy buuru cër yi nekk kilifa ci biir ak njabootam nu mu mel rek noonu la njaboot gi yépp di mel moo tax xol bu jubee mbokk yi cër yépp day jub làmmiñ day wax lu jub bu tànk jógee itam day dox lu jub bu xel jógee di xalaat sax day xalaat lu jub bu fekkente ne xol bi jub na ndax dafa mel ni kilifa ci biir ak njabootam fu mu jëm rek foofu la njaboot ga di jëm moom la yonent bi misaal ne yaramu doomu aadama dafa am wenn suuxu ci nekk woo xam ni bu baaxee lépp baax waaye bu baaxul nag dara du baax Luqmaan alxakim suñ borom tudd na ko ci alquran wax ay xikma yu bari yu mu feeñal dañu wax ne xikma bi mu jëkk a feeñal ci dunya moom Luqmaan kilifa gi ko daan saytu di ko liggéeyloo daf ko mos a wax ni ko demal nga reyal ma gàtt bii jox ko gàtt ni ko nag ma ci indil ñaari suux yi ca gën nag
mu rey gàtt bi moom Luqmaan indil ko làmmeñ wi ak xol bi. ca beneen sa mu ni ko demal rayal ma gàtt gi ca ñaari suuka ca yées nga jox ma ko nga indil ma ko ba mu ko rayee moom Luqmaan mu indi làmmeñ wi ak xol ba tey mu ne ko ana lu tax ma laaj la li ci gën nga indil ma lii ma laaj la li ci yées nga indil ma lii mu ne ko da di nit wala jëmm bu xësee bay baax ñaar yi ñooy doon ca gën muy xol bi ak làmmeñ wi bu xësee bay bon itam ñaar yi ñoo ca yées muy xol bi ak làmmeñ wi moo tax muy mbir moo xam ne mbokk yi lu mat a sonne la muy mbirum xol mu mel ni nag mbokk yi yombul defar xol yombul lu jafe la ndax li tax mu jafe mooy xol mooy buur bi waaye dafa am moom xol ay dendandoo muy bakkan buñ ko doon misaal ci digganteem ak xol day mel ne nit ak soxnaam ak jabaram bakkan bi day mel ni mooy jabar ji soxna soosu nag dafa am ñu ko encadré moom bakkan ñoo xam ne ñoo koy puus ci lu baree bari ci luñ ko puus mu jàllale ko ci xol bi lu ci bari nag léeg-léeg xol bi mën na koo accepté ndax day mel ni nit ak soxnaam rek ñi encadré bakkan bi ca mooy ñi ko wër noonu muy adduna ak bànneex ak seytaane yooyu ñooy wër bakkan nekk ay surgaam yoo xam ne lu mu dugg mook ci dugal ca lu mu dugg moom bakkan mën na ci dugal xol bi waaw kon bakkan mooy poussé xol bakkan yi itam ñi koy gën a jàppale mooy adduna ak seytaane ak bànneex loolu moo waral ñeent yooyu ahlu tasawuf dañoo wax ne dañ koo teg bëgg booy jihaat nga jëmale sa jihaat ci ñoom muy seytaane ak bànneex ak bakkan waaw seytaane ak bànneex ak adduna waaw seytaane bakkan bànneex ak adduna moo tax waykat ba ne seytaane ak bakkan ak bànneex képp koo xamante ni fetal nga leen daaneel nga noon yu bon ya waaw képp ku daaneel ñeent ñooñu moo tax waykat ba wax ni sëñ Musaa ni képp ku daaneel ñeent yooyu daaneel nga noon yu mag ya ndax ñoom ñooy noon yi nga xam ne ñooy noon yi gën a bon te nooy noon yi nga xam ne ñooy yi gën a mag ci doomu aadama bi mbokk yi bakkan kon mbokk yi dafa nekk loo xam ne lu am doole la ci nit ki ñaara nit ñu bari ñooy gis ñuy dugg ci baree bari léeg-léeg sax doo wax seytaane waaye seen bakkan rek moo leen ca dugal nekk lu mat a bàyyi xel kon loolu mooy relation bi am ci diggante bakkan ak xol waaye nag ci biir loolu xol bi ci pegg bi rek ci peggu xol bi rek am na ku muy diisool moom xol ki muy diisool nag léeg-léeg mu indi xalaat boo xam ne bu baax la wala bu bon la ka muy diisool lu mu tudd mooy xel bakkan saa yu diggalee xol dara ba xol bi jug xol ñaare mooy bëgg di bañ saa bu ko bakkan diggalee dara ba mu jug bëgg ko rek wala mu bañ ko kim doon diisool mooy xel mi bu rafetee nag bu dee lam war a bëgg ko dana ko conseil ni ko lii baaxul bu dee da doon bañ loo xam ne lu baax la mu conseil ko ni ko lii lu baax la moo gën ci yow jël ko bu boobaa kon xel mu rafet loolu lay jariñ ci ab xol moom it di lu mat a bàyyi xel waaye mbokk yi xol nag xol ci boppam dafa doon koo xam ni booy xool dafa am lu mu bokkulee ak yaramu doomu aadama ndax xol day wér waaye day tawat di wérati day dem ba mujj nekk ci li nga xam ne moom li yegg ci dee liy gaar yaram kon day gaar xol day wér di wérati di dee mbokk yi kon nit di doomu aadama lim war a gën a xëntewoo mooy jéem a defar xolam sàmm wérug xol bi nu raw sax ni muy sàmmee wérug yaramam ndax kat mbokk yi wéradig yaram moom mën naa dugal nit ci biir bàmmeelam mooy faat ko waaye ëllëg nit kookee mën naa mujj tàbbi aljanna waaye wéradig xol nag mbokk yi la muy indil nit ki mooy sax dàkk ci sawara ëllëg yàlla na ci yàlla musal wéradig xol mën naa yóbbee nit ki ba bu nit ki dee day sax sawara kon ni nga war a sonne ci xol moo war a ëpp doole fuuf ni ngay sonne ci sa wérug yaram lu mat a bàyyi xel mbokk yi ndax suñ borom dafa wax ni yawma la yanfaxu maalun wala banuuna illa man ata allaha bi xalbin salimi bisa ngi ñëw boo xam ne alal du am njariñ ak donte daan nga ko financé di ci def lu baax ay doom amuñu fa njariñ ak donte des na sa ginnaaw di la ñaanal
waaye ndaru bu sa xol dafa set bi nga ñëw ci kanamu sa borom. kon xol bi mbokk yi mooy lépp. set ci lan nag xalbun salim min an nifaaq set tig naafiq set wecc ci ngistal set wecc ci ak bokkaale set wecc ci ak bañante waaye set wecc itam ci bañ dëgg waaye set wecc itam ci bëgg ay caaxaan. kon xalbun salim mbokk yi buñ ko waxee mooy xol bu set ci yooyu ma lim yépp mooy xol boo xam ni léppam daf koy jox yàlla subhanahu wa taala. la muy bëgg yàllaay tax mu koy bëgg, buy bañ mbir itam yàllaay tax muy bañ loola, buy sopp mbirit day sopp ngir jëmmi yàlla, buy wakkiirlu itam day wakkiirlu ci yàlla, buy dellu itam ci boromam rek lay dellu subhanahu wa taala. loolu mooy xalbun salim. buy ragal yàlla lay ragal, buy yaakaar yàlla lay yaakaar, buy ragal moom lay ragal. te nag mbokk yi nañu xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu fekkoon na fi julli, fekkoon na fi woor, fekkoon na fi sakkaat, fekkoon na fi lu bare waaye nag lan la fi fekkul woon wala mun tumuranke woon, lan moo tumuranke woon bi sëriñ bi feeñ jamono mooy xalbun salim jooju ma wax. xol bu laab, rabbi asaabaka bil himmati walaatu rabbihim fi darsi faqat. kon bi muy jàngale mu yitte ju kawe ak pas-pas, loolu mooy xol bu sell bu laab defar nit ki ba nit ki xolam mën a laab, mën a sell, mën a set, du ëmbal dara ci yooyu ma lim léegi digganteem ak moroomi doomu aadamaam. waaye am tawxiid ju wér ba du wakkiirlu ci kenn ku dul boroomam subhanahu wa taala. am tawxiid ju wér ba du bokkaale dara ak yàlla, kon sëriñ bi loolu la doon jàngale. looloo waral tey suñu ñaaral jataay yu jël ko jëmale ko nag ci jëmmi xol. te xol boobu koor dafa bokk ci li nga xamante ne day defar xolub doomu aadama bi, raxas ko, fóot ko ba mu set wecc ci lépp luy bàkkaar, laabal ko, def ci lépp loo xamante ne ni yiw la, ba lu mu gis man ko ëmbal yiw, du yéene dara loo xamante ne ni du lu sell. mbokk yi bu ko defee mbokk yi itam ngir nag nit ki mën a am xol bu set, bu laab, bu sell, loolu nag fokk ñu fóot xolam, fóot ko ci ay taq-taq. ndax suñu boroom dafa wax yonente bi ci alquran ni ko yaa ayyuhal mudassir xum fa ansir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa taxir. boroom xam-xam yépp dañoo wax ne siyaaba googu xal bu lañ ci jublu, mooy setal sa xol, laabal ko. kon xol mu ne su ko ñàkk setal moom. waaye mu am ay yoon yu ñuy jaar ngir setal xol. ba ca jëkk mooy bari looy tuub di dellu ci yàlla. tuub nag mooy dellu rek. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf daan def léeg-léeg mu dajale mbooloo mi, jullee ndoog ñoom ñaari rakka ni leen ni ngeen ci yéene tuubal seen borom. kon tuub buñ ko waxee dellu ci yàlla lay tekki. mën naa doon julli ñaari rakka, mën naa doon jàng alquran, mën naa doon jàng xasida, mën naa doon toog di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dellu ci yàlla lay tekki. bari looy dellu ci yàlla nag bokk na kon ci li ñuy fóote ab xol. bari itam looy jéggulu yàlla sa borom subhanahu wa taala bokk na ci liy fóot xol. moo tax sama sang ba Serigne Salihu radiyallahu anhu, Serigne Salihu borom yërmande ju yaatu ja, kenn ku ne xam na ne da daan toog ba yàgg mu daal di woolu mbokk jullit yépp joxe kàddoom ci ni lan lay wax moom Cheikh Salih. mbokk yi na ngeen sàkk sarax, waaye na ngeen delluwaat lu ngeen man ci istixfaar ngeen def ko, waaye tuubal seen boroom, dellu ci moom jéggalu ko ngir am yërmandeem. xoolal sëriñ bi fi mu tolloon ci digganteem ak boroomam. Sëriñ Saalihu daana jekk-jekk woo kenn ci kilifa yi wala mu woo donga yi ne leen ñaanal leen ma sama borom jéggal ma, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma jéggaluk suñu borom subhanahu wa taala, ñaanal leen ma suñu borom jéggal ma. te kenn ku ne xam na ne Sëriñ Saalih bu mënoon a wax ni nit amul dara ci suñ borom topp ko dara ci bàkkaar wala wàccoo naak suñ borom ci lépp lu mu ko digal ba toqawut dara loo xamante ne lu muy def bàkkaar la, lu muy tuub, dafa mel ni kon manees naa jiiñ jëmm jooju a Cheikh Salih sama sang ba. waaye kenn ku nekk gis na ni mu daan tuubee saa su nekk di ko digle, comme ni nga xam ne noonu la ko kilifa am googee di waajuramu Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul daan defe noonu la ko daan defe moom Serigne Saliou. kon bokk na ci liy tax nit ki xolam leer mu mën a am xalbun salim, bokk na ci di tuubal yàlla ak di ko jéggulu ak di génne sarax ak yu mel noonu. istixfaar lu am solo la, mooy di sàkku yàlla mu faral la bàkkaar yi. bokk na ci li ñuy fóote xol ba tey itam boo toogee ba guddi
donte da ngay jàpp julli ñaari rakka kese bokk na ci li setal xolub doomu aadama. yonent bi dafa wax ne nit ki bu nelawee saytaane day ñëw ci moom ci aw loosam fas ci ñetti fas-fas yoo xam ni pas-pas bu ci nekk daf ciy tifli ne alayka laylun maanaam guddi gi dafa yàgg waaye nelawal nag. nee na nag nit ki bu yeewoo tudd yàlla ci guddi gi benn pas-pas bi day fecceeku bu demee jàpp ji beneen pas-pas bi day fecceeku muy ñaar bu kàbbaree ba julli ñaar rakka nag ñetti pas-pas yépp day fecceeku bu xëyee nag day xëyaale xol bu neex bu sell ak cawarte ci jëmmam. waaye nee na bu ko deful nag pas-pas yooyu seytaane façon ci moom bu yeewoo waalee ak loolu maanaam masalan tey léeg-léeg mu dal saareen yi xam dañuy yeewu ci guddi gi rek war a tudd yàlla sabbal seen borom subhanallah allahu akbar wala ñu def yu mel noonu waaye bu ñu yeewoo dañuy yàkkamti xëccaat mbalaan mi. ñu sant saar ñoom moom loolu ñoom dañoo bëgg lal nelaw rek lañ bëgg daal di xëccaat mbalaan mi ndax moment ba mu leen di fekk mooy neex daal di tëddaat. loolu boo ko defee boo yeewoo da ngay tàyyeel ca léeg-léeg sax ni nga war a ubbeekoo doo ko ubbeekoo loolu yonent bi moo ko wax. te yonent bi moom wa ma yantiqu anil hawa am du waxe mukk ci bànneex wala yu mel noonu déedéet lépp lu mu wax rek suñu boroom moo ko wax. muy lu am solo kon mbokk yi kon bokk na ci li leeral xol nit ki di tudd yàlla yu bari, nit ki di def ay istighfar, nit ki di julli doon ta ñaari rakka la bàyyi ba guddi gi tàbbi ba mu wéet mu jóg julli te yàlla rek tax. loolu dafa bokk ci li leeral xolob nit ki. kon mu mel ni mbokk yi dañuy taxawandi foofu ak yéen incha allah comme jataay yi moom bis bu nekk ci waxtu wi dinañ ci ñëw ak yéen ci daaray Nuuru Daarayni mu mel ni tey ñu ngi ñëwoon ak yéen ci xalbun salim muy xol ak nim amee solo ak importance bi mu am. mu mel ni jeexaluñ ko nag dañ ciy taxawandi foofu incha allah suba ci kàttanu yàlla bu ñëwee da ngeen ñuy topp. daañu gën a yaatal xol ni nit ki war a góorgóorlu ba xolam defaru daañu leen indi itam importance bi nga xam ni xol am na ko ak itam nit ki góorgóorlu ba xolam defaru lim koy jural waaye yi nga xamante ne ñooy yàq xolum nit ba du mën a am ridwanullahi tabaraka wa taala yooyu yëpp daañu leen ko indil suba incha allah ci ñetteelu jataay bi. di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ñëpp ci daaray Nuuru Daarayni xidma waaye di jaajëfal suñu sponsor bi nga xam ne mooy sponsor leader ci Nuuru Daarayni muy 3e Modou Mbacké Mar jëwriñ ji di sëñ Modou Mbacké Mar di jaay bépp matériel industriel moom moo sponsorisé daaray Nuuru Daarayni mooy sponsor numéro 1 ci Nuuru Daarayni waaye di jaajëfal mbooleem sponsor yi nga xam ne itam ñi ngi ci biir ku ci mel ne Nabdi Textile soxna Aja Asu waaye itam Kenkayri industriel Dieng et frère moom it duñ leen fàtte mat équipe sëñ Cheikh Faye ak mbooleem ñi nga xam ne rek ay sponsor lan ca nekk ci biir kër gi waaye di woo itam mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo jàllale seen ay produits moo xam yu mu mën a doon te doon lu diine nangu lépp loo xam ne nit ñi dañ koy utiliser itam doon lu jaar yoon suñu fexee ba yëglu rek mu mel ni bu fekkente ni da ngeen ñuy topp ci YouTube bi di ngeen gis numéro yi nga xam ne mooy numéro service commercial bi di jaar ci suuf bu ngeen ci wootee da ngeen jot suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ca wàll googu lépp loo xam ne bëggoon ngeen koo jàllale ngir mu gën a yaatu gën a siiw ci adduna bi nit ñëpp teg ci seen bët su ngeen jokkoo ak ñoom incha allahu danañ leen ko yombalal teyit danañ leen ko jàllaleel ci jataay yi nga xam ne moom ngeen di ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Isbu Thiam ci daaray Nuuru Daarayni ak yeneen jataay yi nga xam ni borom xam-xam yi nga xamante ne dañoo nekk ci biir daara ji di ay borom xam-xam yoo xam ni fasantikoo lan ci wàllu xam-xam ñoom it seen i jataay yëpp seen produit yooyu dañ leen ko ci jàllaleel kon ñu ngi woo mbokk yëpp ñi nga xam ne diina ñor na leen nan ñëw jàpp ci liggéey bi ndax jàpp ci liggéey bi kat munta weesu nga gis nit muy yaatal njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga jël sa doole wala sa xel wala sa leneen jàpp ca ndax nit ñaa ngi dem di jàppale ay lamb nit ñaa ngi dem di sponsoriser ay football nit ñaa ngi dem di sponsoriser ay musique ay fecc
waaye nag sponsor ba ci ëpp solo fii ak fan jëm mooy ëllëg amal xeyam ñu la sa xaalis bi sa entreprise bi nga koy bëgg mu siiwal ci fan nga ko jaarale lan nga defoon mu ni man de ba ma ko bëggee mu siiw fekk naa ca fa ne jàllale njàngaleem yonent bi alayhi salaam ma dem fa ngir yaatal njàngale mi waaye dem fa ngir ñu sponsoriser ma ngir gën leen a may doole ca loolee ñuy def te yonent bi dafa waxoon ne na ngeen ma jàppale ci sama woote bi sama daawa bi donte ne benn aaya la loolu nag dafa yaatu waaye niñ ko ci mën a dégge mooy lépp loo xamante ne gis nga ko mu leer na lii yàlla ak yonenteem kese la yaatal njàngaleem yonent bi noo ca mën a jàppe nga jàppe ko ca kon sponsor yi yëpp ñu ngi leen di woo ngeen ñëw ci Nourou Darayni gën a jàpp ci liggéey bi donte am nañu fi nekk ñi ngi sant ñëpp mbokk yi di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen jataay suba nag incha allah dañuy wéyale jataay bi tomb bi nga xam ne jël nañ ko muy xol nga xam ne mënees na ci waxtaan ba keroog chehru ramadan weer wi di jeex waaye suba dañ ci def ñaari jataay incha allah muy tay ak suba bu ko defee ñu jàllaat ci beneen tomb ndax dañuy bëgg a laal tomb yoo xam ne yu bari la ngir nit ñi mën a gën a jariñu ñi ngi santaat ñëpp di santaat sponsor bi waxoon naa ko léegi 3e Modou Mbacké Mar di jaajëfal ñëpp di leen sant ba suba ci waxtu wi incha allah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.